Salut, bon, comme ni nga ko waxee ci vidéo bi mujj HTML nañu def HTML5 CSS3 léegi dañuy commencer directement pratique bi li ñuy njëkk a commencer mooy les titres HTML 6 niveau titre la am H1 ba H6 balise H mooy gérer titre H1 ba H6 léegi ñu def pratique bi directement damay dem bureau ma def clic droit nouveau document texte pour wane ni soxlawuñu éditeur pour développer site web ma ubbi document bi gis nga mi ngi nii document texte bon léegi baa ma copier bi puisque léegi xam ngeen ni ñuy defaree structure page HTML premier bi les niveaux la ñuy def les titres ma coller ko léegi mi ngi nii HTML head body léegi dama koy enregistrer fichier enregistrer sous li important moo nekk ni extension bi puisque serveur local laa koy def sama serveur local dama koy tuddee index.html fii dama koy exiger pour mu def ko document HTML gis nga fii amul HTML boo choisir fii du ko def HTML mais fii dama koy exiger pour mu def ko extension .html ma dem def ko sama serveur local c xampp htdoc léegi HTML5 CSS3 mooy sama turu site web sama site bi li la tudd ma enregistré ko foofu léegi damay dem dugg foofu xool ko mu ngi ni moo nekk ni index la tudd léegi dama koy dem lancer localhost ba def slash ci dossier localhost HTML5 CSS3 HTML5 CSS3 titre yi ñoo nekk ni H1 ba H6 xaama édité ko ngeen xool clic droit éditer with Notepad la utiliser pour développer en général Notepad wala Visual Studio Code structure HTML moo nekk nii gis nga fii la ubbeekoo fii la tëjoo ci biir head bi moo nekk nii léegi waa modifier head bi tuddee ko univers pour éducation titre bi ma def CTRL S pour enregistrer dernière modification yi ma def actualiser bi mooy actualiser gis nga mi ngi nii univers léegi lii mooy titre onglet bi li ngay ibbi nii li affiché fii mooy titre page mooy title moo nekk nii li ngay bind fii mooy affiché fii léegi am na beneen métacharge UTF-8 loolu tamit bon encodage bi lay gérer lépp mooy gérer texte yi ngay manipuler ci internet bi head bi li nekk ci kaw fii li muy gérer mooy en-tête bi ci kaw mooy gérer lépp luy côté navigateur bi body bi mooy suñu page web page bi li affiché ci page bi body bi la moo nekk nii titre ñoo nekk nii li ngeen di gis fii yëpp body bi la c'est-à-dire que ni boo bëggee li war a feeñ ci biir body bi nga koy dugal ci balise body bi ak bi léegi damay dem gis beneen bi mooy les paragraphes mooy balise P moo ñuy permettre pour ñu def paragraphe ay texte la yenn texte léegi xaaral ma jël benn exemple bi balise P moo koy gérer quoi am copier ko HTML soxlu ngeen di coder waat dara de toute façon boo xasee ba maîtriser structure bi jeex na léegi mu composer texte bi lay copier CTRL C texte bi gis ngeen moo nekk nii bloc la ay ligne la ko def ma enregistré ko nga xool actualiser texte baa nekk nii gis nga ci même ligne la ko def c'est normal parce que HTML pour nga def à la ligne
pour nga def à la ligne tu es obligé nga def ko ci balise BR. C'est une chaîne dédiée à l'informatique dans laquelle on parle plusieurs langues. xaaral ma def balise BR nga xool. BR moom moo ñu permettre pour ñu sauter à la ligne pour ñu dagg texte bi en deux parties par exemple. léegi ma actualiser ngeen xool gis nga BR li muy def da koy dagg su ma defee texte noonu bloc benn ligne la koy def même bu ma defee 10 paragraphes te exigé wu ma ko lépp ci même ligne bi la koy def. pour ma def ko mu nekk ci ay paragraphes il faut mu utiliser balise BR wala mu utiliser ay balise P balise P bi su ma neexee ma def nii tamit copier balise P bi yëpp kolawaat beneen def contrôle S ma actualiser nga xool gis nga lii moo tax ma koy def paragraphe soit ma defal ay balise P yu bari def ci contenu soit ma def benn balise P utiliser ay BR pour mu xaaj ko en plusieurs parties. Bon, merci de votre compréhension. Pour ma première vidéo pratique.